naka jekk li ma leen mas a wax toujours dama leen daan nañu organiser opposition bi par département mu am ay coordination départementale de l'opposition am ay coordination communale de l'opposition loolu suñu ko amee dinañu mën a organiser nit ñi village par village quartier par quartier du soxla nuy yegg ci ay millions mais soo ci amee benn lu ñuy wax masse critique loo bëgg di nga ko mën a am. ci enquête bi nga xam ne doon nga ko wax wàllu justice doxal yoon ñu ngi dégg ñoo xamante ni am na ñu ñuy enquête ñu jaabante foofu ca page brigade des affaires générales ak DIC nooy jàngatee loolu. bon xanaa encouragé daal waaye xam nga Sénégal ni muy doxe ak li ñu naan institution kenn yi ko téye dama ne est-ce que attan nañu dossier bu toll nii. est-ce que attan nañu seen bopp ci wàllu boobu wala bopp. waaw loolu laay wax justice xam nga ñun naka jekk dañu jàpp ne justice bi ni muy doxe baaxut justice nag su fekkee na muy doxe baaxut dossier bu toll nii est-ce que justice attan na ko dégg ngeen procureur bi xam nga procureur bi attanut lu bari parce que yow loole ba mu xewee ba tey di ñeenti at nga tëdd di nelaw ñeenti at ngay tëdd di nelaw ba ñu ne la ba ñu saisir la ne la defal nga jóg ne waa man kat dañu maa defloo mu mel ni kon buñ la defloo wulutoon kon doo def ba noppi dem di jëli ay nu mu tudd fallu seen ak ay of nagak yooyu nga xam ne mi ngi fi woon naka jekk am déet loolu yaakaar naa ne wane na ne justice bi daal gaw ma mu attan mbir mi de. non man aw ma information maanaam li nu xam mooy li ñu wax rek maanaam contrat mooy li décret yeeg. non lu may wuti dig dara laa fa wuti wut en tout cas daal li ëpp solo mooy na peuple bi taxaw bon gouvernement bi aussi ni mu def na ci wéy autoriser manifestation yi nga xam ne dinañu dajalew kenn ku ne wax li mu bëgg a wax bu ñibbi jotee ñu ñibbi te dallu kenn du dagg